compatriotes du Sénégal tey le lundi 22 avril 2024 tey na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa recevoir ki nga xamante ne moo di monsieur Charles Michel na moom mooy président wu conseil européen mooy benn kuréel boo xamante ne dafay rassembler di dajale lu toll ci 27 ay chefs d'État wala chef de gouvernement maanaam président wala ay premier ministre parce que am na ay réew yoo xam ne amuñu président premier ministre la ñu am donc moom tey dafa ñëw fi nga xam ne moo di Sénégal sànq vers 18h dafa daje ki nga xam ne moo di madame Yacine Fall di ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères bu mu paree nag ci palais ba mu dajeek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne mooy monsieur Ousmane Sonko di premier ministre donc moom tamit chef de gouvernement c'est logique. donc président bu mu jëlee parole dalal na ki nga xamante ne moo di monsieur le président du conseil européen moom ak délégation moom rafetlu na tamit relation xaritoo ak liggéey bi nga xamante ne Union européenne ak Sénégal sekk nañ ko président mu ne ko diggante Europe ak Afrique am na diisaay histoire bi ñu sekk. mu ne ko jegeyoo bi ñaari continent yi jegeyoo ak liggéey bu yàgg bi nga xamante ne yàgg nañ ko am mu ngi fi ba léegi mu ne ko combat yi nga xamante ne ñun ñëpp dañ koo bokk muy combat jàmm sécurité ak changement climatique président mu ne tey nax waxtaanee nañu secteur yi ñu mën a ànd liggéey yëpp président mu ne Sénégal ak Union européenne am nañ ay coopération ci wàll yu bëri lu ci mel ni ndox mi énergie mbay mi faj mi dem ak dikk bi xarale yu bees yi ndaw yi ak xëy mi président mu ne ñun Sénégal léegi dañoo bëgg coopération bu bees bu ñuy xalaat defaraat ko ba nga xamante ne dina gën a tegu ci yoon gën a tegu ci ni ñuy gisee ak tamit suñuy bëgg-bëgg président mu ne mu ngi sant monsieur Michel ci gis-gis bu mu am ba jàppale Afrique ci mu am ku ko teewal ci G20 bi G20 na kuréel la buy dajale réew yi nga xam ne seeni koom-koom bokk na ci gën a baax ci àdduna bi yëpp donc Afrique léegi nii def ci bokk wante ndax benn réew moo ko fay teewal muy Afrique du Sud voilà donc président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne woon na partenaire u Sénégal yi yëpp pour ñëw gunge Sénégal ci programme bu bees bi muy projet Sénégal bu moom boppam Sénégal bu jub Sénégal bu naat ci biir Afrique buy dem ci kanam président mu ne waxtaan na tamit ak monsieur Michel ci lu jëm ci suñuy priorité maanaam lu ñuy gën a soxal jamono ji mooy façon bi ñuy nar a doxalee suñu koom-koom muy modèle bu endogène na mooy maanaam li ñuy liggéey ci suñu biir réew ak suñuy moyen bopp ba pare jëriñoo ko mu ne lépp na ñu nax ko wéer ci suñu mbay mi jàmm gi napp gi mais tamit gën a dëgëral jumtukaay yi ñuy soxla pour doxal koom-koom bi lu ci mel ni raay yi courant bu doy télécommunication ak réseau routier président daal di ne wàññi bor bi ñu fi fekk nànk-nànk tamit bokk na ci yi gën a soxal gouvernement Sénégal jamono ji mu ne loolu nag ngir mu am il faut que ñu wàññi dépense état bi defaraat impôt yi bu mu mën a jëriñ réew mi ni mu waree mais tamit xeex xaalis bu jaarul yoon wi mu war a jaar ci ni muy duggee ak ci ni muy génnee mu ne tubaab yi war a investir ci suñu réew te seen société yi am xarañte bu amul benn werante ci ay secteurs yu ñu soxla dinañ leen dalal président mu ne comme moom ni mu ko waxee rek bëgg nañ jàppoo ngir gën a dëgëral coopération Sénégal ak Europe président mu ne tamit pare na moom ak peuple sénégalais bi pour liggéey ak seen ay naataango yi nekk Europe wante ci kaw ay partenariat gagnant maanaam ku ne gis ci boppam président mu ne tamit moom ak monsieur Michel waxtaanee nañ tamit situation wu réewu Sahel yi ci xeex bi ñu war a xeex terrorisme bi ndaxte loo xam ne su lawee suñu ñaari continent yi yëpp lay lor dañ ci war a taxaw ndax lu laal kii dina laal forcément que ca des te loolu gaal yi jóge fii Afrique di dem ci réew Europe yi wane na ko donc président sant na monsieur Michel gërëm ko ci déplacement bi ak yëg bi di am yaakaar que ne bis ni ki tey dinañ am partenariat bu yàgg bu dëgër tey jëriñ ñaari parti yépp voilà lii la président wax